jotaay bi ni ma ko jàngatee sur la forme damay wax ne Wolof dafa am lu mu wax. dafa ne xare ki daw dàqul. xare ka fa des dàqul jaloore borom la koy fekk nettalil ko borom Ousmane Sonko am na ndam. am na ndam. amati na ndam lu tax man le président Ousmane Sonko amati na ndam mooy il a porté un projet une vision jaay ko Sénégalais yi bi mu ko jaayee Sénégalais yi épousé ko waaye ci biir Sénégalais yooyu. dafa am ñu nekk biir réew am ñu nekk biti réew ñu tuddee leen la diaspora ñooñu ci biir projet bi muy déroulé ñun ñenn ci ñun di nekk fii di dem ci rencontre yi ñoom ñu toll fa ñu nekk di cotiser di joxe seen alal di influencer seeni njaboot fii ci Sénégal juste dans le but wax leen ne li war mooy ngeen ànd ci projet bi ñu jàppale président Ousmane Sonko diaspora bi am ci taxawaay bu mat sëkk. demoon nañ ba ki fi nekkoon bu génnee da daan tiiti génne ndax fu mu nekk ñu fekk ko fa et ci loolu taxawaay boobu diaspora bi am day yell moom le président Ousmane Sonko. ci ndigal le président Bassirou Diomaye Faye bu ñu toll ci waxtu wi mu génn waaye lan moo waral mu génn mooy projet bi ñu dirigé ba fii ndekete 24 mars njëlbeen la woon début la parce que am na fu mu war a yegg te foofu mu war a yegg dañoo soxla l'ensemble des composantes ci yi nga xam ne tey jii moo nekk biir Sénégal ak biti réew ngir ñu ñëw accompagner li nga xam ne moom mooy projet bi. raison pour laquelle mu def tournée. donc rencontre bi c'est à la fois deux dafa def rencontre boo xam ne c'est pour présenter li nga xam ne moom mooy presse bi mooy le plan de redressement économique et social mais deuxièmement dafa di rencontre boo xam ne day décliner waale fan la ñu war a dem ak taxawaayu diaspora bi lan lañ cee xaar. donc aujourd'hui ce qu'on a vu mooy j'en profite pour féliciter la diaspora. parce que en termes de mobilisation ba tey ñu ngi ci forme bi. lii artiste sax ba ko doon jéem a def 2 mois 3 mois de publicité la nga koy mën a dajale maanaam nii mu demee ba tey jii mu defee ko Italie ñi nekk Europe États-Unis ba Afrique du Sud déplacé wu dafa amoon ñoo xam dañ doon wax ne Ousmane Sonko sénégalais yi bàyyi nañ ko diaspora bi bàyyi nañ ko waaye tey li mu wone mooy dafa wone le contraire mooy dafa wone ne ndekete diaspora bi ñoo gën a adopté sax le président Ousmane Sonko que biir réew je m'explique xam nga nit ku jóg ci dëkk